na nga def sëñ bi. waaye sant Cheikh Ibrahima bu baax waaye. yaa ngi si jàmm. waaye ñu ngi sant alhamdulilah. nan nga tudd. waaw maa ngi tudd Rijal quoi mais Njuga lañ ma gën a xamee. fii ngay liggéey. waaw fi laay joobee waaw. mooy sa métier. man sama métier fii dama fi nekk di business quoi di jigéen ci job bi ci jën yi affaire yooyu noonu quoi. macha allah mbaa mu ngi dox. waaw ñi ngi sant ay ndaw lañ mais ñi ngi sant quoi. xam nga Olof Ndiaye. non Olof Ndiaye nag xaw ma ko quoi damay dégg Olof Ndiaye mais pas tellement non. lan nga mës a dégg ci baatu Olof Ndiaye. baatu Olof Ndiaye. waaw yaay booy loolu moom sa waaye loolu man yooyu kiiwu ma de parce que man li mooy gis nii yaay booy fi ma jugee moo tax quoi parce que dañ ma nëbboon jant bi gaañ moom mooy loolu yooyu yëpp nag moo tax yooyu noonu pour ma concentrer wu ci ay Olof Ndiaye yooyu noonu dama dégg rek gars yi di wax. mën naa xam lan moo taxoon loolu si c'est pas trop personnel. non loolu du ma ci duggaat quoi parce que loolu sama kii vie la privé la quoi mais xam nga sant yàlla la woon dog-dog la woon boo xam ne yàlla daf ko tegoon ci ñun ñu accepté ko quoi mais alhamdulilah sant nañ ci parce que tamit bañ ci génnee am na lu bari loo xam ne xam nañ ko ci parce que man jàpp naa ne lu ma gën a xamal àdduna bërëb bi ma nekkoon la foofu laa gën a découvrir ci suma life quoi pour man li ma jot a xam ci suma àdduna yëpp foofu laa ko xamee mais jàngat nga fa. mais jàng naa fa parce que des fois nga dugg fa fekk fa ay kilifa diina yoo xam ne sa ay gënoo leen fekk fa ay tubaab nga bokk ak ñoom milieu bi chaque jour di jugo ko daanu nga gis fa ay millionnaires ñoo xam ne boo ñëwee yow yaa leen accueillir dalal leen tu comprends da nga fa gis ñoo xamante ni tamit ay ancien galañaar bon ponkal yi xam nañ ko ñoom buñ déggee dinañ xam bu baax li may wax parce que ku fa yàgg moom moo la mën a wax li fa nekk mais juste que tamit ñu dund fa loo xamante ne nii ci benn côté bi neex na mais tamit neexul parce que tamit foofu ku ne neex na rek en fait sa mbokk dafa dugul tu comprends mais tamit sant nañ ci parce que tamit liñ jot a xam yëpp après bañ génnee xam nañ bu baax a baax ni ñuy doxee fii ci dëkk bi. léegi ban histoire nga mës a dund loo xamante ni frappé na la te jàngal na la te jàpp nga ni aussi boo ko nettalee gars yi dinañ ci jàngat. non man yaakaar naa histoire du gis ci man parce que li may gis ni man dama nekk nit koo xamante ne l'âge de 300 la sama yaay gaañu ñetti at. aw ma fenn foo xamante ni foofu laa yoroo ma nekk koo xam ne ba ma amee 5 ans 6 ans lañ ma yóbbu ca daara ji tamit ma jàngi ba jàng jotee jàng naa mais alhamdulilah ba jàng jotee ba ma paree tamit jànkoonte naa ak ay tolof ci ay problème ay histoire yoo xamante ne nii doo comprendre mais tamit yu yëpp histoire yëpp dañ koy sante ma génne waat ci affaire yi 2009 sama papa gaañu ma nekk koo xamante ni dama ciy sant li ma jot a xam yëpp déjà foofu laa ko xamee sa yaay gaañu sa papa gaañu amoo kenn koo xamante ni mu ngi lay soutenir yaa ngi dégg lu dul nekk koo xam ne di xoslu man kese laa fii damay xoslu man jolof laa mais yàgg naa Kaolack la suma laa fii foofu laa ko defee tu comprends mais tamit fii dama fi ñëw fekk fi samay moromu góor ma gis li ñuy def ma xam ne ñii bu ma góorgóorloo tuuti mën naa ci génn yaa ngi dégg may xoslu di def comme ñoom ni ñuy def di liggéey di fayatinal sama bopp di live comme ñëpp yaa ngi dégg ma ciy sant nag mais depuis booba léegi maa ngi ciy gis ay vraiment ay changement quoi ma ciy sant bu baax nag. am nga soxna. bien sûr am naa soxna am naa ñetti doom. macha allah ñoo ngi Kaolack. waaye ñu ngi penk saayid waaye baax na di la bàyyi nga tàggatoo ak nit yi. waaw mais dara di leen ñaanal jàmm rek di ñaan jàmm pan seen kaw yéen ñëpp seen site bi kawe seen njortu quoi loolu lañ leen di ñaanal fi ngeen bëgg a àgg ñu ñaan yàlla xam nga yàlla àggale leen fa quoi. jërëjëf merci beaucoup. yaay booy ak sa jaar.